dalee nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog ay waxtu rek des ci gàmm gi ñu àddu ci l'accident yu nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci yoonu Tivaouane bi rawatina sax nag diggante Louga jëm Kébémer xibaar neen daal ab l'accident moo am démb ci altine ji waxtu yi 6h30 foofee ne ca diwaanu Kër Diom nga xamante ni soriwul dara foofee ne di géewul diggante nag Louga ak Kébémer ak daal lu mënti daal mbokk yi benn oto Cheikhou Chérif nag moom moo daje ak benn 4x4 ba ay nit yu bëree bëri daal jëlee ay gaañu yu métti mbokk yi ba sax ñooñu daal dañu leen daal di itam nag mujjee évacuer foofee ne ci l'hôpital régional bu Louga loolu la xibaar daal di xamle ak daal lu mën ci am nag élément wu gendarmerie sax ñoom ñoo amal mbokk yi ab constat ngir xool dëgg-dëgg lan moo sabab la nga xamante ni mbokk yi moom moo di accident boobee ne waaye daal ne nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di oto Cheikhou Chérif bi daal moom moo doon itam nag daw vitesse boo xamante ni attanu ko ba lii itam nag daal di am jamono bi daal nag ña nga xamante ni ñoo jëlee ay gaañu yóbbu nañ leen foofee ne mbokk yi ci l'hôpital bu Louga ngir saytu seen wér gu yaram ci beneen mbir mbokk yi la ñuy addu wax nag ci braquage bu doy waar wa nga xamante ni nag dafa xew foofee ne ci diwaanu Mbour démb ci altine ji ci jamono bi nga xamante ni daal mi ngi doon taw ay taw yu métti fii ci biir réew mi waxtu 3h du matin daanaka rek lu toll ci fukki samba booy ak juróom mbokk yi nag ñoom ñoo itam nag daal di yor seen ay itam nag ngànnaay yéegoon nag ay waruwaay nag ñoo attaqué wu banque islamique bi nga xamante ni daal ñeneen nag daanaka rek juróom-ñaar fukki millions ak juróom benn jot nañ ko fa yóbbu ci taw bi ak daal lu mënti am sax ñoom daal mu mel nag ab stratégie la bu nga xamante ni dañ cee itam nag teel a soobu ndax daal xibaar nee na sax ñoom nag fi ñu njëkkee la nga xamante ni nag moo di seen ñaawte fi nag moo di daal sàcc nag ab benn oto bu nga xamante ni nag benn kilifa moo ko moomoon waaye daal nag oto bi sax dem ba ci yoon bi itam nag daal di nag am ay panne daal mbokk yi ñeneen sax leen daal di àggalee la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di seen ñaawteef yooyu ne foofee ne ca croisement bu Kaolack waaye itam daal nag ak lu mënti am daal nag neen daal 66 millions de francs CFA jot nañ ko yóbbu foofee ne ca diwaanu Mbour géej ca bërëbu banque boobee ne donte sax banque boobu nag ñeneen sax amoon na la nga xamante ni nag moom moo di ay caméra de surveillance daal waaye daal du benn image bu baax bu nga xamante ni nag caméra yi daan na koy enregistré ci jamono bi nga xamante ni nag ñoom samba booy ñu nga doon sàcc waaye tamit daal nee saa itam courant da ko fi dafa coupé woon instant boobu noonu tax daal nag mbokk yi mënaguñoo am benn trace ci samba booy yooyee ne gannaaw nag ba nga xamante ni nag ñoom enquêteurs yi mbokk yi ibbi nañu seen itam nag enquête ci situation bi daal nee saa oto bi nga xamante ni moom la ñu yéegoon nag ñu ngi ko fekk foofee ne ci diwaanu Gandingal neen daal nag benn oto la bu nga xamante ni nag benn waay bu yooki turu Embu Ngor Njaay moom moo ko daal di moom ak daal lu mënti am nag jamono bii ñu ngi xuus ni ci li nga xamante ni nag moo di enquête yi mbokk yi ngir nag ñu mën a xàmmee bu baax a baax ña ñoo daal di def ñaawteef boobee ne mbokk yi ñu àddu nag ci benn borom cag-cag bu nga xamante ni moom daal benn waay bu mu doon liggéeyal nag wóolu ko loolu ba koy dénk xaalis moom borom cag-cag boobu nag moom moo daal di itam nag yóbbu ñaari téeméeri gi daal itam nag daal di ko détourné ci benn waay bu nga xamante ni daal moom moo ko joxoon ngir sax mu defal ko ab versement xibaar neen nag moom waa gi daal nag itam sax dañ ko santoon daal ngir mu yóbbu te xaalis boobee ne moom embu ñaan waaye daal kenn gisu ko ndax niñ daal nag ay waxtu ginnaaw daal bi ñu ko joxee xaalis bi la itam nag réapparent nag ne daal nag moom mii sax dañ ko itam nag daal di agressé ak daal lu mënti am sax lu mënti am daal neen daal moom mii jël nañu sax la nga xamante ni nag moom moo di téléphone portable am na itam sax nag mbokk yi ci xibaar yu ne daal nag moom mais jëf jógee moo ko tey ndax demoon na sax ba benn instant dafa daal di fay nag la nga xamante ni moom moo di téléphone portable daal kenn mënu koo jot moom itam sax dem ba naan daal courant moom moo daal di coupé woon nag moom moo tax mbir mi itam nag daal di itam nag demee noonu moom sax jamono bi daal nee nag daan nañ koy nag placé en garde à vue di itam nag xuusani ci enquête bi xool ba xam xaalis boobee nga xamante ni daal dañ ko koy toppee moom moo ko daal di lubaram dee mbokk yi ñu wax itam nag ci sortie bi nga xamante ni nag moom mii di Mame Diarra Diop ñu gën koo xam ci turu Jooja Mbow actrice nag moom sax daat nay addu gannaaw sax bi nga xamante ni daal caabi féetewoon na ko ginnaaw ba mu génn moom daal ne nag daal nay adressé nag benn message bu am solo jëmale ko ci réseaux sociaux yi jàpp ni daal nag moom sax yëg na bu baax a baax nag moment yu difficile yi nga xamante ni daal mu ngi ko doon itam nag traversé ci jamono bi yëpp dem ba naan sax moom nag ñaari weer yi nga xamante ni daal moom la mujjee itam nag dund mu nekk ko sa daal neen nag nekk na ñaari weer yu nga xamante ni moo gën a metti ci dundam ndax itam daal nag dund na ci daal loo xamante ni nag mënu ko expliquer waaye tam nag sax moom mi nga xamante ni moo di Jooja Mbow gannaaw bi ko itam nag ca féete ginnaaw ba mu génn daal nee na
sax man daal xam naa ne juum naa maa ngi jéggalu képp koo xamante ne sama sopp nga tey nag yaa ngi may bàyyi xel mu jàpp ne daal nag nit matul ndax yéen saay mbokk yi du ñàkk saytu nag nit faqasalu ci ay itam nag ndëgg sërëx neen daal nag moom ñëwaat na ak xel bu dal waaye nee na daal incha allahu rabbi kenn doonu ko dégg di ci mel nii mbokk yi beneen mbir itam rek mu nga xamante ni moom moo daal di ëlëb xelu ñëpp daal moo di anam bi nga xamante ni noonu la Ndeye Biége Sène faatoo doy na waar lool ba tey ren mbokk yi ñu ngi koy waxtaanee waaye mel ni daal nag ka nga xamante ni moo ko faat ab tegtal la ndax daal nee na benn bu xaabaret moo ko joxoon nag ay tatal ne ko nag boo jëlee xale bu jigéen boo xamante ni nag musta xam góor ëllëg ci biir daal maanaam daal li nga bëgg di nga ko am di nga am xaalis bu bëri bokk na nag ci kàddu ya nga xamante ni moom waa ji nga xamante ni jamono bi tey nañ ko loxo daal na koy fësal waaye tam sax nag neen daal tudd na ci turu benn sëriñ bu nga xamante ni nag mi ngi wéy ko turu Coulibaly ndax neen daal kooku moom moo ko defloo sacrifice yooyu mu jëmale ko ci xale bi nga xamante ni moom moo di Ndeye Biége Sène ak daal lu munti am nag Ndeye Biége Sène nag néewam fañ ko fekk nag moom moo di ca itam fu ñu naan quartier Seco ci itam nag benn brousse bu nga xamante ni daal fa lañ ko fekk nag mu daal di faatu ci anam bu doy waar ndax sax gis nañ ci yaram bi daal juróomi jam-jam yoo xamante ne nee nañ ñaari daal ci suufu weenu càmm bi lañ ko jam itam sax ñu jam ko itam kii dokk waaye tamit sax jam ko nag ke la nga xamante ni mbokk yi nag moom moo di ci put loolu lépp daal nag enquête yi mbokk yi daal na koy fësal waaye daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di waaji njàpp jamono bi daal mu mel ni sax ku nga xamante ni miin na loolu kii di Ndeye Biége Sène ndax ñoom ñaar daal yàgg nañoo jëflante loolu la xibaar daal di xamle waaye daal ak lu mënti am sax daal mbokk yi nag groupement yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ngànk féministe yi maanaam daal mooy jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw seen moromu jigéen daal buñ leen itam nag xooqatale yéen say daal nag ñeen ñoom ñooy daal jamono bi taxaw nañ teemu nag ngir bëgg saa itam nag yoon def liggéeyam ci acte bu ñaaw bii nga xamante ni xale bu jigéen bii nga xamante ni sax buñ doon xool ay atam matul sax 20 ans ñu daal di ko def jëf ñaaw gii nii ñoom nag li ñu bëgg rek mooy yoon daal di def liggéeyam donte sax rek moom mi nga xamante ni teg nañ ko loxo dafa weddi woon nag njëlbeen gi daal waaye itam daal nag mbokk ñeneen sax appel yi nga xamante ni am na ak anam bi mu sànnee téléphone xale bu jigéen bi Ndeye Biége Sène deret bi mu jël ci moom bi mu ko faatoo ni mu ko xojee loolu lépp daan na koy expliquer ña nga xamante ni mbokk ñoom ñoo di enquêteurs yi mbokk yi mu ngi noonu kon lii moo nekkoon tey ngeen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi nees tudd ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour tey li ñuy naan rek nit boo ko wóoloo da ngay dem ba nga xamante ni sax même boo ko joxoon xaalis bi nekk ci àdduna bi yëpp doo am ci moom arrière pensée tellement maanaam ni nga xamante ni kat noonu la yàgg jëflante ak yow mbokk yi xibaar li mu xam ne moo di rek dafa am benn borom cak-cak mu di ñooñu nga xamante ni dañuy yor moto yenn saa ñu leen jox ay colis ñuy livrer yenn saa yi ñooy livrer añ yi yenn saa yi ñooy livrer yenn enveloppe bi yenn saa yi ama ci am xam nga rek ka muy labat bu ko def ñaareel yenn saa yi bu ko bëggee yóbbante ay fleur ak yooyu ñoom la koy jox extra extra mbokk yi nag moom mi nga xamante ni moo di cag-cag bi daal nee nañu ngeen baal ma nee nañu dañ koo joxoon 2 millions yi teg téeméeri junni waaw 2 millions yoo xamante ni teg na téeméeri junni xibaar nee na livreur attiré de l'établissement il avait reçu la mission d'effectuer un versement de 2,5 millions de francs CFA en banque maanaam moom ci wóolu bi nga xamante ni wóolu nañ ko ko ci kër gi ci wóolu bi nga xamante ni wóolu nañ ko ko ci kër gi wala bërëb liggéeykaay boobu moo tax daal ñu joxoon ko 2 millions 500 ne ko kat lii jamal nga versel ñu ko. te nag li ci doy waar mbokk yi moo di moom ñii di Emu Ñaan biñ ko joxee la nga xamante ni nag moom moo di xaalis boobu ne ko yóbbu ko boo demee nga déposé ko banque xam nga nag livreur yi yenn saa yi dañuy bëri fem xam nga livreur yi yenn saa yi buñ leen joxee xaalis ne leen yóbbu ko bërëb sàngam nag dañuy sawar ndax dañuy xam ni kat amaana dina leen di jox muccaat bu duut boo xamante ni léegi nag ci noonu ñu jox ko xibaar nee na livreur attiré de l'établissement il avait reçu la mission d'effectuer un versement de 2,5 millions de francs CFA en banque neen daal consigne bi leen la wóor na ko déposer 11h maanaam yow boo yeggee banque waxtu yu 11h déposer ñu xaalis bi xibaar nee na mais après avoir quitté les lieux avec la somme Emu Ñaan devient subitement injoignable xam nga mel ni Ama Thiam ñu dénk la xaalis ne la xaalis bii kat maanaam xaalis la pour banque da nga ma koy déposer léegi yow da ngay xaar ba waxtu yu 11h nga déposer ma ko léegi nee nañ daal moom
appels yi commencé takkarnaase les appels de son employeur restent sans réponse employeur am di ko woo maanaam ki nga xamante ni moo ko yónni di ko woo jotu ko léegi nag bi mu koy woo jotu ko neen daal ce n'est que vers 14 heures que le gérant parvient à le joindre. Une coupure de courant avait entre-temps empêché de vérifier immédiatement l'opération bancaire maanaam courant nag moo coupé woon moo tax sax moom mi nga xamante ni moom moo di borom xaalis bi mënul woon vérifier la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di virement ba xam dugg na am déet léegi nag xibaar nee na au retour de l'électricité le constat est sans appel aucun versement n'a été effectué ki ko yónni na ko mi ngi xaar ba xam Ñaan joxe na xaalis bi mais malheureusement joxewul xaalis bi léegi nag xibaar nee na inquiet El Ndiaye sollicite l'oncle du livreur ensemble ils tentent de joindre Ñaan en vain c'est finalement dans la soirée que l'oncle affirme l'avoir retrouvé au domicile de ses parents tranquillement couché mbokk yi maanaam moom livreur bi nga xam ni employeur jox na ko xaalis ne ko demal nga yóbbul ma lii moom daal ñu koy woo 14 heures 15 heures 16 heures 17 heures 18 heures ba 19 heures kenn mënu koo teg bët kenn xamul fan la jaar kenn xamul fan la aw léegi nag moom daal bi ko maanaam patron am yónnee ci la wax employeur bi ne ko yow demal nga xoolal ma sa waay fu mu nekk moom daal neen nijaayam bi daal moo ñëw fekk Ñaan tëdd comme si de rien n'était waaw moom daal tëdd rek xam naa ni mel ni Ama Thiam moo xamante ni dafa dal ci ab coup et malheureusement tëdd boobu mu tëdd nag moom dara yëngalu ko ci xibaar neen nag instant bi moom Ñaan téye nañ ko waaye dafa mel ni nag dafa ciblé daal ni ko nag moom dañ ko agressé maanaam xamul daal ñi ko agressé ñooñu ñoo yóbbu xaalis mbokk yi kon daal mbir mi instant bi fii la tollagum moom Ñaan dañ koo teg loxo ngir détournement boo xam ne daf ko détourné 2,5 millions yoo xamante ni daal dañ ko joxoon pour mu yóbbul ko ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di patron am ci banque ba léegi nag day fayam déet nañ ci xam dara après. mbokk yi nag gannaaw seen fait divers du jour ku ne xam na ni nag tey jii la bisu gàmmu dañuy wéyandi ak yéen de ci seen ni nga ko commencé woon mu di motivation bi nga xamante ni nag li ma doon wax mu di motivation bi dàq ci motivation bi muy waxtaane yonent yàlla Muhammad li waa ji naan wax lu baax ku baax mbokk yi veille premier jour gàmm maanaam premier burdu wax naa leen ku baax yonent yàlla Muhammad wax leen feebar bi nga xamante ni moo ko gane si woon ak yi ci aju yëpp waaye léegi nag mbokk yi comme que tey nag mooy bisu gàmm du ñàkk mbokk yi Sénégal moom macha allah ñëpp dañoo bëgg yonent bi koo wax rek mu ne la man yonent bi dama ko bëgg léegi nag yonent bi mbokk yi dafa am quelques jikko yoo xamante ni nag daf ko yoroon mooy jikko yoo xamante ni mbokk yi nag ñun ñëpp war nañ cee tàggat suñu bopp ba fii ak déwén incha allahu taala jikko yooyu bu ñu lambee rek day gën a fësaat ci ñun. mbokk yi jikko yooyu nag bokk na ci li waykat bi naan tawaadu am nga Cheikh El Hadj Malick wax na ko wa haza ma haza lakin la yumaasilu min tawaaduin wa xushuil qalbi war ratami nee na moom yonentu yàlla Muhammad modestie maanaam ni mu wàcce woon boppam mbokk yi kenn mënu koo def ci wàcce bu am xam nga yow yàlla la yónni mais boo ñëwee sax fekk mbooloo mi toog au lieu nga ne xaaral ma dem ñëpp jóg taxaw nuyu si ma moom yonentu yàlla Muhammad fi mbooloo mi yemaan fa la daan toog waaw moo tax kon moom Cheikh El Hadj Malick waxoon na ko encore nee na wa kaana ashja asxan naasi axsanahum xalqan wa xulqan wa xayril xisbi wal umami mbokk yi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo généré moo la gënoon généré loo baaxoon moo la gën a baax waaye tamit nag lépp loo taaru ci taar ba nga yaakaar ne yaa gën a taaru boo ñëwee ci Moustapha yow da ngay jàpp ne yaa gën a ñaaw kon kooku kenn la woon waaye nag mbokk yi Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu nga xamante ni nag moo ñu wax yonent yàlla Muhammad neewoon nañu encore wa alyanu naasi qaalu lam yakun abadan bayna sahabati za maddin min al qadami nee na yonent yàlla Muhammad bu dee lewet kenn gënu ko woon lewet mbokk yi waaw nga xam ni sax bu daan dox da daan tump maanaam moom da daan teg tànk teggi
tegaat tànk nga xamante ni daal mbokk yi moom macha allah demoon na ba ci maanaam mbaaxam ak yaatoom ak wàcce boppam mujiba daawati mamlukin waraakiban himaara aida zil aw jaay wa saqami mbokk yi moom yonent yàlla Muhammad jaam yi sax bu romboon jaam yi woo ko da leen di daan labbayka dem wuy ji leen waxtaan ak ñoom yenn saa yi dem sax mu doon dem maanaam di rendre visite ña nga xamante ni ñoo feebar mbokk yi kon nag loolu maanaam garaat la tey jii da nga gis ñoo xam te dañuy jàppe seen bopp ngan di maamu sëriñ comme Ama Thiam jàpp ni moom tey jii maanaam xutba la fekk àggagul fenn mu naan man awma temps pour dem ci nii yonent yàlla Muhammad daawul def xàjj ak seen moom ñëpp la yemale woon au même pied d'égalité moo tax encore sax ñu ne daal moom yonent yàlla Muhammad imma abidun wa sibyaanun yusallimuhum mumazirun xayru xaqin ma ilayhi numi mbokk yi borom maa nuyu jaam yi nuyu góor ñi nuyu jigéen ñi waaye daal ne nañ sax moom yonent bi tolloon na ci mbaax foo xamante ni ñëpp la daan kafal moom du nekkat man yàlla ma yónni damay moytu wax ak ñi damay maanaam bañ a wax ak ñi déedéet te sax nag mbokk yi firnde gi tabam yonent yàlla Muhammad li koy firnde moo di daan na toog ñaari weer ci ndu dàkk ci këram lahu salaasuna yawman maa yazuqu siwa maa kaana ibdu bilalin damma min du ami Cheikh El Hadj maa ngi neen yonent yàlla Muhammad daan na toog fanweeri fan yoo xamante ni daal mbokk yi ci ndu tàq ci këram lu dul nag Bilal doon dem wut tàndarma bokk ci foqataaram ñu andil ko waaye nag loolu lépp nag mbokk yi donte yonent bi subir na loolu maakaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan li anna zalika xiimun nekk si wal banami mbokk yi yonent yàlla Muhammad daawul nangoo lekk moom dong ndax loolu daf ko jàppee mandargay siis kon nag mbokk yi yonent yàlla Muhammad a ngoog sallallahu alayhi wa sallam lii moo nekkoon tey seen motivation du jour fu waay nekk rek ci biir réew mi ndokkeel leen bu baax a baax ci gàmmu gi ndokkeel kilifa dina yi ci dëkk bi yëpp nag macha allah sëñ Babacar Sy Mansour xalifa Liriyaan sëñ Muntaxa Bachir Mbarke Cheikh Mahi Niass waaye nag Thiès gi ñu nekk Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès moom itam taxawaayam rafet na lool jaaree fa itam rek nuyu yaayu émission bi Adja su koy Diouf ziar ko bu baax a baax macha allah nuyu tamit macha allah rabbi Alaaji Maour Mbaye waaye tamit nag nuyu Thierno Ibrahima Dia xalif bu Thierno Abou Dia bu Thiès di ko nuyu bu baax a baax macha allah ak mbokk yi képp rek koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel imam Medoune Diop nga xamante ni moom mu ngi ci London fa la gàmmoo ren ñu ngi koy ziar bu baax macha allah waaye tamit nag nuyu itam bu baax baax macha allah Alaaji Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu wér Alaaji Ibrahima gi bëgg fàllu sama waayu bopp maa ngi koy ziar bu wér macha allah noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jam Tour de la diaspora maa ngi koy ziar bu wér maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax macha allah soxna maam Diarra Ndione di ko ziar bu wér macha allah nuyu tamit jaari kalaari sama jigéen bopp nuyu soxna Awa Xuna Chiru Adja Aminata Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ci gàmmu gi moom itam nuyu tamit nag Hadji Mamadou Basel borom Ndukumaan ñu ngi koy nuyu bu baax baax macha allah moom ak frère Moussa Basel suñu yaay Adja Xawa Dia ak waa Ndukumaan yëpp ñoom itam nag ndokkeel leen ci gàmmu gi waaye tamit nag maa ngi nuyu bu baax a baax mbokk yi Alaaji Mamadou Soumaré maa ngi koy ziar bu wér Hadji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax ndokkeel ko ci gàmmu gi Dia Barcelona itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xam leen ni que bëgg nañ leen bu baax a baax ziar leen mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 76 290 40 33 mbokk yi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba jàmm incha allah jërë ngeen def ci ànd bi